Juma mubarak dal leen ak jàmm seen tey ñu fas yéene waxtaanee ci seen rubrique Juma mubarak mu doon lu am solo luñ dul bàyyi xel muy réegu bëri alxuraan indi ko yonent bi tere ñu ko Sëriñ Tuubaa indiwaat ñu ko ci ay jàngaleem waaye dañu fas yéene wane rek maanaam waxi Sëriñ Tuubaa yi ni mu nduróo maanaam ni mu nduróo ak alxuraan waaye ni mu nduróo waxi yonent bi ay bindam yonent bi dafa wax ci benn xadis bu nag weeru bëri kat taxu koo jug waaye dañoo bëgg a ñëw ba foofu wax ci loolu ndax dafa am benn xadis boobee yonent bi da ci jàngalu lu bëri waaye rek bëri da cee bokk dafa wax ci xadis ne ittaqil maharima takun ahbadan naas warda bi maa xasamallaahu laka takun ahna naas wa ahsin ila jaarika takun muminan wa axiba ila naasi ma tuxibu li nafsika takun musliman wala tuksiri daxkika fa inna kasratu daxki tumiitul xalba boobu moo ñu intéressé ci wàllum reetaan bu bëri waaye ñu wax leen xadis bi li nga xam loolu la ci yonent bi wax yéen dafa wax na nga maytu lépp loo xam dafa xaraam boo ko defee di nga nekk ci biir jaam yi maanaam ci biir jaamu yàlla yi yow jàppal ni yaa ci gën a nekk jaamu yàlla ci waxin la dégg na laaj di nga ko comprendre bu ñu continuer mu ne na nga gërëm li nga xam ne wala nga doyloo li nga xam ne moom la suñu borom may fii ci àdduna li la suñu borom may boo ko amee rek jàppal ne yaa gën a riche ci jaam ñi ndax richesse nekkul ci bëri la waaye richesse mi ngi ci li la yàlla may boo ko doyloo jàppal ne yaa gën a riche ñëpp bu la yàlla baaxee 100 francs ci àdduna bi rek boo doyloo 100 francs jàppal ne yaa gën a riche ci àdduna bi ci biir nit ñi kon loolu la yonent bi jàngale na nga doyloo li nga xam ne moom la suñu borom may fii ci àdduna boo ko defee jàppal ne yaa gën a riche mu ne nag na nga rafetal jëmale ci say dëkkandoo jëmale sa dëkkandoo boo ko defee rek jàppal ne yow mii mu'min nga ku gëm nga boo ko defee rek ku gëm nga wala di nga doon ku gëm wala doon nga ku gëm wa ahibba linnaasi maa tuhibbu nafsika takun musliman mu ne nag na nga yéene nit ñi wala na nga bëggal nit ñi li nga bëggal si bopp la nga yéene sa bopp na nga ko yéene nit ñi loolu boo ko defee nekk nga muslim ak mu'min bokkul nekk nga ku wamatu ndax mu'min mooy ku gëm waaye muslim mooy kuy wamatu di jëf dafa am iman ak islam loolu li leen tëkkale mooy li koy firndeel mooy da ngay gis ñoo xam ne si tubaab bi dañ naan man je suis un musulman non pratiquant musulman laa gëm naa yonent bi gëm naa ponk gëm yëpp iman dañu leen si moom waaye du ma pratiquer julli ma woor ma loolu la ñuy wax musulman non pratiquant am na ñu koy def gëm nañ yàlla waaye duñu pratiquer duñu julli wala duñu génne asaka duñu def leen neex loolu am na moo tax pour nit ki mat foog mu boole iman islam ihsan boo ko ci hadis waaye dañ koy tëb ndax pour bañ génn sujet bi mu ne nag boo bëggalee nit ñi li nga bëggal sa bopp di nga nekk muslim wala mu ne nag li ñu intéressé nag ci hadis mu ne wala tuksiri daxtika bul bëri la say reetaan yonent bi mu ne reetaan bu bëri day rey xol reetaan bu bëri day rey xol ndax bu dangay dem ba li ngay oyofal day bëri léegi nag ginnaaw yonent bi noonu la ko waxee lan la wax fa inna kasrati daxki tumiitul xalba reetaan gu bëri day rey xol mu am benn bayit bu am solo bu sëñ bi indi ci xasde bii di téere xam-xam sëñ bi dafay jàngalee li nga xam ne moo di ci téere bi di sëñ bi dafa jàngale teggin mu am ci bayit boo xam ne sëñ bi dafay wax na nga néewal say reetaan li nga xam ne la ko yonent bi waxee mu ne wa kasratu daxki tumiitul xalba day rey xol fa qalilan na daxka tur di rabba mu ne nag danga ko néewal sëñ mu ne na nga bàyyi ay reetaan gu bëri ndax boo koy def day rey sa xol na nga néewal say reetaan na nga ko néewal boo munta ñàkk na nga muuñ bañ naka ba si gis bu sax noonu tàggee yeneen bi yadxaku bi tabassumi muuñ waaye di reetaan di xàkkate du yuuxu di tàppate yooyu day rey xol rawatina si jigéen te jigéen dañ ko oyofal da ngay gis jigéen boobu day yuuxu fa da ngay nekk sax si beneen kër dégg ko mu nekk seen kër di yuuxu di ndax lan day dee kon muuñ boo munta bu reetaan munta ñàkk na nga muuñ wala nga néewal say reetaan ndax loolu baaxul day rey xol lii rey xol nag bëri na waaye lii da cee bokk ba tey mu am beneen xasida boo xam ne moo gën a siiw ñu gën koo xam ci taxmiis waaye tuxfatul awwaahu la tudd muy xasida bi bëri astaghfirullah ba xam ne sëñ bi dañu koo defal ñun jaam ñi nga xam ne dañoo salte dañoo fees dell ak ay ayib
suñu biir moo gën a salte suñu kaw set ku ñu gis ndaw nga fekk ñoo gën a bon ñëpp sëñ bi defal ñu ko lépp lu waaye di mën a tuub mi ngi ci biir xasida boobu amul lu waaye di tuub si àdduna bi ak foo mënti nekk mu génn xasida bi ndax loo xalaatul rek sëñ bi tuub na ko tuub na fi sax ba tuub fi ay nelaw gu bëri tuub na fi ba tuub fi nelaw gu bëri lekk bu bëri yooyu yëpp tuub na ko fi te yooyu yëpp ñu ci bëri dañ ko oyofal ci bayit booy nag nekk ci biir xasida ba bay mu ne sirri xabiixun li dux fil qalbi wal badani wa qad amata fuaadi dax ko gis nga max dadani dax ko mooy reetaan léegi nag sañu mun a sama biir moom nag buy wax yi léeg ñun ñoo tax muy wax waaye moom xamee wuñ ko li muy tere mu koy jëfee lim ñuy tere la ci bëri ñun moo tax mu ñu koy tere ñun yaa ngi dégg mu ne ala atuubu wa nablul mawti yaxsulu nii astaghfirullah min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami mu ne sama biir dafa taq setut maanaam ci gàttal ci biir xol bi setut waaye it dafa lottu ndax deru yaramam dafa oyof maanaam yàlla moo bind doomu aadama ci faiblesse maanaam doomu aadama dafa doon koo xam ne ku faible la mënul boppam lu bëri waaye nag si ne sama biir boo gisee nii li ci biir da ngay gis nit ki yaakaar li ci biir fekk li ci biir moo baaxul de waaye li ci biti mooy lu rafet nga gis maanaam ku mel ni man sol nga di baylaat di xëbër-xëbëri di xeeñ parfum bu neex sangu ba set leer nañ nga naan ko baax kaa gi ne fekk na moom ci boppam mi ngi dëkkoo yu bon fekk na maa ngi dëkkoo yu bon boobu ma gisee da ngay yaakaar ne maa gën a baax fekk maa gën a bon maa ngi njaaloo maa ngi fen maa ngi sàcc maa ngi jëw loolu yëpp nekk si biir parce que loolu sirri la loolu li nga xam ne feeñul la léegi nag sëñ mu ne loolu moo ko dal waaye waqad amaata foo ari daq max dada nii waaye sama xol dem na ba mujjee dee ndax moo ko rey reetaan gu bëri ak caaxaat yu bëri dem na ba sama xol dee waaye nag ba loolu amee nag mooy nag alaana atuub ndax du ma tuub te xam ne nag li nga xam ne moo di xeej bi nga xam ne rey maanaam dee xeeju dee dina mi ngi jublu si man dina ma jublu maanaam bàyyiwu ko maanaam daal xam ndax man du ma tuub ginnaaw bi ma xamee ne bi ma wóoree bi ma leeree ni dee kat mi ngi ñëw ndax kon jotul ma tuub mu ne kon nag astaghfirullah min sirri wa min alani kon nag maa ngi tuubal suñu borom ci li nga xam ne moo nëbbu ak ci li nga xam ne moo feeñ ci li nëbb mooy li nga xam ne yàlla képp moo ko xam muy li nekk ci biir xol bi yéene beeg yu bon yooyu nga xam ne kenn xamu ko waaye ak wa min alani ak li nga xam ne moom la jaam ñi di gis wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami ak bépp wëlbatiku boo xam ne sama xol wëlbatiku ko moo xam ci lu mu mënti dem rek sama xol saa bu wëlbatikoo rek ci lu mu mënti wëlbatiku mooy lu baax ak lu bon waaye maa ngi koy tuub wa ibtisaami fami ak bépp ree boo xam ne sama limin bi ree na ko si nga comprendre ngeen kon Sëñ Tuubaa dafa teg maanaam suñu borom foo xam ne fu kawe la fu kawe foo xam ne yu bëri yu nit ñi daan oyofal rawatina si jàngale yonent bi dafa ñëw dundalaat ko moo tax mu wax ne moom mujaddid la moom dafa ñëw leeralaat yoonu yonent bi mag ñëpp Sénégal chance bi sénégalais yi am mooy mag ñëpp Sénégal muy Seydi Hadji Malick Serigne Touba Baye Niass ak ñoom ñëpp ñoo dem ci magasin bi nga xam ne la fi yonent bi bàyyi muy ay jàngaleek lépp ñu jël fa yuq bi jël fa li nga xam ne moo ëpp solo jël fa tam donte yonent bi lépp mu ëpp solo amul dara lu amul solo waaye jël fa li nga xam ne moom moo doon loo xam ne nit ki bu ko jàppee rek dina déggoo boroomam ñu indil ñu ko moo tax ñoom nekkuñu si ay détails koo ci jàpp jàngaleem rek donte lu ndaw nga ci xam sax loolu rek mën na laa yóbbu la ci sa borom moo tax ñoom nekkuñu ci ay wax yu bëri ak ay détails ak ay def na déedéet dañoo ñëw tibbal ñu yuq bi indi ñu yuq bi ñun ñu jëriñoo ko jëfee ko kon lii lañ leen indiloon tey ci si àjjuma bi bu leen fàttee abonné partager vidéo bi te may ñu ay kër lu fi jub nag yàlla la ak baaxu Serigne Touba lu fi dëng ci ñun la ak suñu ñàkk xam suñu àll bi bu gàtt dëgër fi rek moo tax ñu ne dañuy wax waaye xamuñu dara dañoo war a jaar àll bi dem jàng wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu amul noppalu amul dallu nañ takkaat laxasaay parce que ñu jublu suñu liggéey daara ji ni mu ko bëggee tabax ko mu dem ci kaw daf ko institut bu mag di fi jàngale alquran ñu fi mokkale alquran di fi mokkale ay xadis chaque at ñu ngi def conférence yu mag ñu ngi tare ay kaamil loolu mooy suñu yéene mooy suñu bëgg-bëgg kon nañ si def passeef def si yitte